xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ki nga xam ni moo di Amadou Sall di doom ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall moom mi daan nañ koy woon ci yoon ginnaaw ab enquête boo xam ne ñu ko doon amal ci mbirum 125 milliards yi ñu doon tudd Farba Ngom di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ci mbirum 125 milliards de francs CFA yi nga xam ne ay transactions douteuses la. ñu daal di koy tracé ci rapport de la CENTIF l'observateur daal ne xam leen nag daal ci édition bi mu génnee tey jii altine 28 avril parquet financier bi daan nay convoqué doomu ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall moom mii di Amadou Sall kon daan nañ koy woo rendez-vous bi ñu ngi ko fixé wala bis bi ñu ko woo le 7 mai bii ñu dëgmal moom mii di Amadou Sall nag daal ñu koy tudd ci mbirum transaction bu tollu ci 10 milliards de francs CFA loolu la journal daal di xamle. lenn ci xaalis bi nag ay boole kees la yooyu mu daal di koy jaarale ci li ñuy wax compte de la société Wodrous Investissement Ltd logé à la banque NCA et géré par la dame NS Ndiaye visé aussi dans la réquisitoire introductif du parquet ajouté la même source. kon ba tey ji daal l'enquête bi nga xam ni CENTIF daan nay génne woon ab rapport ñuy mentionné ki nga xam ni moo di Ndeye Seynabou Ndiaye mii nga xam nag daal dafa amoon ab procuration bu Amadou Sall ngir gérer ab comptam loolu yi nag daal moo tax kon ñeen ñi daal di gëm ni nag daal moom mii nag dafa nekkoon ki nga xam ne rek moo doon bénéficié wu ci yoolee économie ba tey nag daal xamuñu ndax Amadou Sall moom mii dina buy boobale convocation wala déet ndax nag daal depuis ba tey Macky Sall mu daal di jébbal lengee Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dem ca Maroc moom ak famem l'observateur nag di xam ne daal entourage bi nga xam ne ñooy entourage taw Macky Sall bi di Amadou Sall ñoom ñi nag daal ñi ngi xam le ni montant bi ñuy wax nag daal mi ngi jóge ci ak terrain boo xam ne dañ koo jaayoon boo xam ne waaye juróom moo ko mayoon di Macky Sall opération bi nag mi ngi am ginnaaw bi nga xam ne député maire bu Farba Ngom mii nag daal moom moo nekkoon origine yooyu moom mii mën nañu wax ne kon daal moom moo nekkoon ci diggante bi origine yooyu transfert d'argent nag moom entre compte société yooyu di Woodside société yooyu di Wodrous Investissement Ltd ak beneen société bi nga xam ne moom lañ ciy tudd boo léegi la ko dañee di xam ne nag daal moom groupe Futurs Médias di xam le ni ci mbir moomee daal Amadou Ba aussi daan nañ ko ci convoqué ak keneen ku ñuy wax Karim Mbacké ba tey ci ak fàttali nag mbirum 125 milliards la yoo xam ni CENTIF ñoom ñoo génne woon ab rapport ginnaaw bi nga xam ne daan nañ ci woo ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr woo ci Farba Ngom am na tamit yeneen nit yoo xam ne nag daal ñu ngi leen ci woo di leen toppee association des malfaiteurs escroquerie sur les deniers publics et détournement des deniers publics soit comme auteur principal soit comme complice maanaam daal comme koo xam ne yow yaay auteur principal bi yow nga nekk complice bi waaye nag jamono jii ñu ëpp ci ñoom ñu ngi ci en détention préventive ba tey parquet bi ministre de la justice daan ne demande assemblée nationale ñu daal di traduire 5 anciens ministres yu Macky Sall ci kanamu haute cour de justice bi ñi mu concerne nag du kenn ko dul Ndeye Saly Diop Moustapha Diop Sophie Gladima Mansour Faye Ismaïla Madior Fall 4 premiers yi nag ñu ngi leen di visé ci mbirum enquête ci ni ñu doon jëfandikoo li nga xam ni moo di koppar yi ñu leen joxoon ci mbirum Covid 19 bi waaye 5e bi nag ñu ngi ko jaal di tudd ci beneen mbir muy mbirum guerre maanaam mbirum corruption lu jiitu ñuy lancé li nga xam ni moo di procédure en vue de la mise en exécution des 5 anciens ministres assemblée nationale dina lever immunité parlementaire bu Ndeye Saly Diop ak Moustapha Diop député yooyu ginnaaw ba daan leen di woo tey ji ci ajuma gi ngir ñu amal li nga xam ni moo di taxawal li nga xam moo di commission ad hoc maanaam daal ngir ñu commencé li nga xam ni moo di liggéey bi. nga xam ni nag moo njëkkoon a nekk ancien ministre de la femme wala ancien ministre de la femme ñu ngi koy toppee daal 52 millions de francs CFA yoo xam ni daf ko justifié wul kon maanaam ci 150 millions daal yoo xam jot na ko ci boobule fonds dafa am 52 millions ak ñaari climatiseur yoo xam ne ministre bi daal waxul kon fan la ko jaarale. ki nekkoon ministre du développement industriel Moustapha Diop moom mii daan nañ ko ngir mu justifié 930 millions yoo xam nag daal nee nañ pièces yi dafa nekk jamono ji loo xam ni lu introuvable la maanaam lu kenn mënut a gis ki nga xam ne moo nekkoon DAGE ministère boobee ak ki nekkoon gestionnaire am ak chauffeur am ñoom ñi ñëpp daan lañ leen placé su mandat de dépôt ci boobule mbir. ab point de presse boo xam ni démb daan nay amoon ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa coalition Diomaye Président ñoom ñoo ko daal di def. ci point de presse bi ñoom ñi daan nañ dut baaraamu tuuma ci ñi nga xam ne ñoo di opposants yi waaye tamit daal di yëkkati ay kàddu indi ay leeral ci li nga xam ni moo di jamono ji mbirum reddition des comptes yi
ñoom ñi daal kon daan na ci indi ay leeral di wax ne tamit transparence bi nga xam ni moom lañ bëgg avec le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. waaye ci boobule point de presse ñoom ñi nag daal daan nañuy kon joxañ baaraamu tuuma bu baax a baax ñi nga xam ni moo di opposition bi ñoom ñi di wane nag daal opposition bi ci li nga xam ni nekk nañ ci jamono ji ñoom ñu jàpp ne nag loolu yi ay caaxaan la. ba tey ci boobule mbir dañu jàll ci leneen ñi nga xam ne ñoo di conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal CDEPS ñoom ñi lundi bii daal di tey wax nañ ni nag dinañ saisir la justice ngir arrêt bi nga xam ne ministère de la communication daf ko daal di jël. daal di koy publier woon ajuma bi ñu weesu daal ngir ne daal di wax média yi nga xam ni ay média non conforme lañ ci li nga xam ne moo di code de la presse bi ñoom ñi ñu daal di dakkal seen ay activité mu nekk nag texte boo xam ne mi ngi daté le 22 avril ginnaaw bi ñu ko publier 3 jours après loolu nag daal daan na indi nag ab anomalie ci li nga xam ne mooy président de CDEPS daal Mamadou Ibra Kane daan nay annoncé nag daal dina saisir li nga xam ne kon moo di justice loolu yi la daal di xamle ndax arrêt ministériel boobee daal jàpp nañ ni mosuñu ko diviser dafa jekk saa daal dal ci seen kaw te amul nag benn forme de communication préalable maanaam daal benn forme de communication boo xam ne kon jiital nañ ko. ba tey PDG bu groupe Africom bii daal mi ngi wax nag daal dina arrêté ay publication am dina ko suspendre maanaam volontairement ci loo xam ne nag maam ci ak bëggam lay doon loolu kon la daal di xamle ak yeneen titram comme lu ci mel ni sunu làmb daal dinay wax nag daal loolu ay motif économique moom moo tax maanaam daal kon ñàkk koom moom moo tax ma def lu ni mel jàpp nag daal décision bi nga xam ministre de la communication daf koo jël loolu yi ab forfaiture la rek contre liberté de la presse moom kan mii nag daal kon mi ngi wax ni organisation bi nga xam ne moom la jiite dinañ dem ci li nga xam ne moom la leen yoon may ngir xeex décision bi nga xam ne nag daal dañoo jàpp ni àndul ak constitution bi waaye dañoo jàpp ne àndul ak code de la presse waaye nag daal lépp loo xam ne dañ ko bëgg ngir presse bu libre tam indépendant daal loolu yi kon ñoom ci lañ nekk di xeex ñi nga xam ne ñooy citoyen ak syndicat de la société civile kon dinañ mobiliser ngir xeex boobu leen mbir CDEPS kon daal ñoom ñi pare nañ kon ngir organiser ay action de protestation à l'occasion de la fête du travail 1er mai ak la journée mondiale de la liberté de la presse war a am le 3 juin bi ñu dëgmal loolu le quotidien bu groupe Futurs Médias moom moo ko daal di xamle. ci li ñuy daanelee samedi ñi nga xam ne ñoo di les ex-détenus politiques yu Pastef daan nañuy amal ab point de presse ca Thiaroye yi ñoom ñii nag daal nañ yëkkati ay kàddu yu leen metti waaye daal di joxañ baaraamu tuuma ki nga xam ne moo di Aïda Mbodj ndax ñoom ñii daal ñi nga xam ne ni remplir nañ yëpp condition ci li ñu leen laaj am daal lépp lu ñu leen laaj comme ay document xam le nañ ni génnee nañ ko waaye nag daal dañu nekk di leen dawloo lànk ne duñ leen jox seen 500 millions yi nga xam ni seen 500 mille yi nga xam ne moo leen digoon waaye ba tey ñoom ñi nga xam leen daal li nga xam ne nag moo di yooyu lay koppar ñi nga xam ne ñooy famille victime yi juróomi famille rek ñoo ci jotagun famille martyr yi bokk juróomi famille rek ñoo ci jotagun ku nekk fukki millions nee na ñi ci amee ay gaañu tamit wala ñu jàppoon leen ci daal ñi ci jot bëriwut am na sax ku ci def ab révélation moom mi di wéy ci tur Dóor waar nee na groupe ba mu bokk daal am na sax ay nit yoo xam ni mosuñu dugg kaso dara jarul leen ci combat bi te ci groupe ba daal lañ nekk naan xaalis bu génn ñoom ñii force dinañ ci jot ndax rek dañoo am ay link moo tax kon daal ñun dinañ am ci xaalis bi loolu lii lañu xam ne ñoom ci seen point de presse ba kon di wane daal seenu mere goo xam ni mere nañ ko Aïda Mbodj lool ndax dañoo jàpp ni liñ ko dénk daal moom mi mënu ko wala sax jaaralew ko aw yoon di leen jaajëfal bu baax ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD di sàkku ngeen abonné suñu chaîne teg bi notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen